voilà yéen a ko gisandoo président Bougane ngoog di ñëw président Bougane ngoog président Bougane ngoog vous voyez bien mooy noonu di gën a avancé ils sont préparés à d'éventuelles situations ànd ceeg Assane Diouf a ngoog ci ginnaaw léeg-léeg nga gis Anta Babacar ngoog yaakaar naa ne président Bougane Gueye Dany a réussi son pari lii la bëggoon am na ko. Voilà. Mais écoutez, on est convoqué, on vient répondre, déférer à la convocation. Ok. Je remercie tous ces Sénégalais épris de paix et de justice. Je remercie les leaders de la coalition Sàmm Sa Kàddu qui se sont déplacés. Ceux qui sont absents ont appelé pour manifester leur soutien et leur solidarité. maa ngi leen di sant ñi ñu fi fekk di sant mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd ak ñun dañu ñëw uniquement pour wuy si dañu woo ki la woo nag comme mooy yoon mooy police bi ñu woo moom la ñu ñëw wuy si en tout cas man moom laa ñëw wuy si lan lañ ñu doyee bu ñu duggee ba ci biir danañu ko xam et incha allahu rabbi notifié wuñ la ko. déet notifié wuñu man lan lañ may doyee mais xam naa ne li wóor mooy daggkatu juuti bi moo waral coow li daggkatu juuti bi moo ma woolu mais dañu nekkoon di waajal suñu bopp pour ñëw ci wàccaay yi la ñu nekkoon kon non mais gisoo même yoon bi ñuy ñëw tu as vu temps bi mu jël donc dañuy li am solo rek mooy ñëw wuy si ñun waxuñu gone yi génn leen waxuñu nit ñi taxaw leen ngir nekk bouclier dañu ñëw wuy si parce que tout simplement Sénégal moo ñu ñor et Sénégal la ñuy xeexal moom daggkatu juuti bi nga xam ne nag tey moom moo yore police su Macky Sall ba woon ak justice su Macky Sall ba woon jàpp nañ ne loolee tey moom la yor ci loxoom et moom la bëgg a xeexee ay opposants pour régler des comptes politiques loolu incha allahu rabbi ni ñu ko xeexe woon Macky Sall noonu la ñu koy xeexee et vous avez vu le bloc générationnel Thierno Bocoum Pape Djibril Anta Babacar Déthié Fall Assane Diouf Barthélémy Diaz ñëpp ñëw nañu ñëpp ànd nañu ak man maa ngi sant ñëpp maa ngi dem wuy ji di leen wax ne pare naa pour lépp pare naa pour ñibbi ni ngeen ko gisee yore naa suma sac pare naa pour bu ñu ma jàllee ma jàll ca foofu ndax ay gor rek ñooy dugg foofu fi mu nekk nii. pardon mais non dama préparé wu pour lépp man sac bi waxuma ko tey sac bi yàgg ngeen ko dégg yéen sac bi ana sama sac baa ngi sac bi yàgg ngeen ko dégg voilà kon léegi nag ñu ngi dem wuy ji ay ca jërëjëf. sac baa ngoog voilà. président Bougane ngoog ma ngi noonu di dugg di dem convocation bi indi na coow nag pour une première fois ba président Bassirou Diomaye toogee ba léegi lii di am ñu convoqué nit mu am autant d'ampleur. Voilà, vous avez vu.
Vous avez vu? Sécurité, chef. Voilà. Yéen a ko gisandoo. Voilà. Président Bougane ngoog di dem. Président Bougane ngoog di dem di dugg cyber. Ma ngi noonu di dem. Président Bougane ngoog. Ma ngi noonu di dem. Ma ngi noonu di dugg di wuyu. Ma ngi noonu di dugg. Ma ngoog. Ma ngoog. gaa yi ngi naan du dugg. waa sécurité nee nañ ñoom du ñu bàyyi président Bougane duggee daal di dugg moom kese. nee nañ duñ ko bàyyi mu dugg moom kese. ñoo ngi indi coow. voilà ñoo ngi indi tiraillement. voilà ñoo ngi indi xëccoo. ñoo ngi indi xëccoo seen biir. ñoo ngi indi seen xëccoo seen biir. ñoo ngi xuloo. voilà y a un désordre total. y a problème. voilà ñoo ngi indi problème. ñoo ngi xëccoo président Bougane la ñuy bañ moom kese mu dugg nee nañ day accompagner ak ay sécurité am et ce qui est impossible parce que la police assure la sécurité de ce pays comme c'est normal pour chaque individu. La police va assurer du moins sa sécurité. li ñu bëgg mënul nekk dina compliquer lool pour ñu mën a résoudre situation bi. moom rek dugg mais mon frère mon père li nga xam ne lu toll ni police day assurer sécurité bépp individu kon moom lañ convoqué lan moo waral moom rek moom mu war a ànd ak ay sécurité bi. non loolu du dara loolu dara nekku ci déedéet. kon ñoo ngi lay jaajëfal moom nee na dara nekku ci lu ñu xam ku ñu convoqué moom kese moo war a dem wuyu ji yoon bu Bougane bëgg a àndee ak sécurité am ça sera très compliqué même à résoudre le problème. lu ñu mën a wax daal mooy ñoom ñoo ngi ci porte bi. non avocat bi il faut mu ànd ak avocat. porte cyber bi. mais il faut mu ànd ak avocat. non loolu c'est normal day ànd ak avocat am mais ànd ak sécurité. ànd ak sécurité loolu c'est pas possible. il faut qu'on se dise la vérité aussi la police est là pour chaque individu assurer la sécurité de ce pays kon nag Bougane bu ñëwee ne day ànd ak sécurité am loolu beneen débat la lu munul nekk la c'est erroné. On peut être d'accord mu ànd ak avocat am yoon may na ko balaa muy bu bañ a wax sax avocat am jëlal ko kaddu coow li am na fi ñoo ngi xëccoo du fait que mu dugg biir cyber rek sa sécurité est assurée yaakaar naa ne loolu moo gën a yanu maanaa président Bougane ngoog ils ont résolu le problème ma ngi noonu di dugg président Bougane ngoog di dugg président Bougane ngoog di dugg mujj na
ma ngi noonu ma ngoog avec son avocat et ses deux gardes-corps président Bougane mujjee na dugg avec ses avocats avec son avocat et ses deux gardes-corps ñoo ngi noonu nag di dem di yéeg di dem ji xool mbir yi fan la mujj président Bougane ngoog président Bougane ngoog vous avez vu chers téléspectateurs président Bougane ngoog ba léegi yeegul nag taxaw na am na peut-être lu ko manqué mu war ko ñëw jëli si fii garde corps am baa ngoog ma ngi ñëw di daw si président Bougane ma ngi noonu di xaar peut-être dafa am dara lu mu fàtte moo waral mënul fexe ba yéeg parce que cybersécurité mu ngi au quatrième étage cybersécurité ma ngi foofu 4e étage boo yéegee di nga fa fekk waa cyber président Bougane ngoog nag di dem voilà vous avez vu ay militants am nee na ñibbi wuñu fii la ñu des. ànd ak moom ñibbi laa wax baa ñu des fii ak moom demuñu ànd ak moom ñibbi mooy dëgg du violeur de du violeur ànd ak moom ñibbi rek inshallah fii lañ koy xaar dama gën ñu ànd ak moom ñibbi du violeur président Bougane ay militants am nee nañ fii la ñuy toog xaar xam naa dañ ko bëgg a def ni Mame Mbaye Niang waaw en tout cas moom affaire yaa ngoog vous avez vu mbokk téléspectateurs yéen a ko gisandoo président Bougane nee nañ ah Anta waaw jël naa ko sànq waaw gis ngeen ko gars yi nee nañ ah. Bougane amul feebaru ndigg nekkul violeur nekkul juutikat Bougane Ousmane Sonko dañ ko faloon yaakaar ni li fi nekkoon da ko fiy jëlee mais Ousmane Sonko xool nañ ba xool ni xam ni dictature la bëgg a indiwaat fii réew mi te su boobaa day delloowaat ginnaaw Sénégal te ñun tolluwuñu foofu na wax ci économie réew mi moom am na lu ko doy caq ak jara na wax ci économie réew mi te mu bàyyi doomi réew mi yi muy buntu xataal lii nii convocation politique la mais Bougane day dugg day génnaat bu soobee yàlla gën ci bi ñu ngi koy xaar de ñu ngi ko jógee ba Touba ànd ak président Bougane Gueye Dany te fii la ñuy taxaw ne ko xaar ba mu génn ñu àndaat ak moom ñibbi ndax deful dara nag. waaw ñu ngi koy xaar rek fii daal la ñuy xaar président Bougane ndax réew mi rek moo ko ñor moom coono bu muy sonn rek réew mi dong ñor moo tax muy sonn yaakaar naa bu doon ne moom intérêt personnel am la ba noon mën naa toog këram waaye askan wi sonn nekk ci ak jaaxle nekk ci ak coono goo xam ne kenn xamul ñu moo tax ñu topp ci ba léegi waa bon baax na jërëjëf demal fay. moom daa nga li ma bëgg a wax. yaa na mat sëkk jaajëf. na ngeen dem. yow leen non grave li ngeen leen jaajëf waay. mën ngeen demee côté rek demee leen côté quoi. ñi dem taxaw na leen. Ousmane Sonko yor yow mii yaa ko sañ ci yow. yow yaa sañ ci projet nañu dem. Mais on fera face à la justice. Bougane du daw du dayi. On fera face. kii leen xoolal mën ngeen a jéggi rek taxaw na le bàyyi leen buntu bi. Anta waaw jël naa ko sànq waaw. waaw gis ngeen ko mbokk téléspectateurs yi Anta Babacar Ngom moo nekk di wax noonu depuis sànq ba tey aussi tam ma ngi mëne benn discours te yaakaar naa ne nañ ko jël ñu xool lan lay wax. S'engager en politique, c'est parce que nous avons une croyance et un amour fort pour notre patrie. Anta ngoog merci Anta wax na ba pare yaakaar naa ne aussi tamit Anta
Anta ngoog voilà mbokk yi comme ni ngeen ko gisee Saa Wolof am na fit de gis ngeen Saa Wolof a ngoog mais aussi Ibou bon je pense que li ngeen seetlu yéen ñëpp ngeen gis ko mooy dernier moment yëpp dernier acte yu ñuy posé depuis boobu ba léegi acte politique la acte politicien yi nga xamante ne régime actuel mu ngi koy teg yàggul bañ leen woowee pour wax leen ne Sénégal dafa nekk si ay difficultés wutuñu si woon lu dul wut ay éléments de langage bu ñu campagner gis ngeen nu ñu dexalee élection yi dem ba finalement ñu daal di def ko si anam boo xamante ne ñëpp dañ jàpp ne anam bu gàtt la ñu woote concertation pour que sénégalais yi pour que acteurs politiques yi. Assane Diouf jël Assane Diouf. yi dañ leen di respecté te comme bi ñu ñëwee waa ji daf ne moom kese mooy dugg xam nga ñu jàmmaarloo ak ñoom ba ñu ne dinañu bàyyi lu mat juróom wala juróom benn nit ñu dugg assister ko xam nga man mën naa des ci biti parce que comme sénégalais yi ñoo fi nekk te ñi ko gën a jege ñu ngi ci biir man mën naa des ak sénégalais yi après ñu continuer xeex bi mais li ñu leen di xamal rek mooy Ousmane Sonko yow ak Bassirou Diakher Diomaye Faye Bas man ak yow la woon central man maa la jëndaloon mbuusu ndox yi nga njegenaayu Assane Diouf man nga doon waxal te boobu xalaatoo ne sax yow di nga nekk président de la république kon delloo sil sa xel defaral sa ginnaaw te bañ a defar ginnaaw doomu aadama nit day defar ginnaawam bañ a defar ginnaaw doomu aadama parce que yow da nga am njaboot te doomu séeréer nga doomu séeréer fulla lañ ko xamee ak fayda bu la wóoree ne da nga ànd ak ñoo xamante ni dañoo jéem a faagaagal sa yoon xoolal big nga yor signature signeel déjjati leen fa jubal sa yoon parce que sénégalais yi ñoom ñoo la fal président du Ousmane Sonko de ñun xeexu 3e mandat lañ doon xeex jàkkaarloog Macky Sall Ousmane Sonko falul président benn carte la yor ma yor sama carte keneen yor cartam ñu nekk 18 millions sénégalais 54% des sénégalais voté pour yow nga nekk président kon Ousmane Sonko falu la Bas delloo sil sa xel big bi yaa ko moom la ñuy wax plume bi xoolal signeel nga defar sa yoon parce que lii nii bi ko Macky Sall tàmbalee eggalewu ko kon na la leer ne doo ko eggale parce que ñun ñooy Sénégal te dinañ xeex ak yéen barke Seydina Mohamed dinañ xeex ak yéen te man la Assane Diouf su ma la ko waxee rek booye boo nga gëm ko plateforme yi leen yóbbu ngeen nekk président muy 1 million muy OSRO plateforme bu mënti doon Assane Diouf moo toogoon Amérique bàyyi taabalam bàyyi njariñu njabootam xeex ci xorom si xorom ba mu saf-sap ba ngeen am fitu génn naan gat sa waaw ñun bi ñuy ñappal boobu eggagu leen ci gat sa kon na leen leer ne leen fi teg moo leen fiy déjjati wasalaam. voilà merci Assane. voilà nga xamante ne moom mooy Assane moom moo nekk noonu bu ñu jëlee. boo demee ca banlieue ba nga xam ne école yi nga waaj a ubbi bari na ci école yu bari yoo xam ni élèves yi ak parents yi ak enseignants yi tiit nañu ndax xam ren bi ñu mën a jàng wala déet nga xool dëkku ci mel ni Touba Kaffrine Kaolack dans la banlieue quelque part la fa nekk ci ay pères de famille yoo xam ne gën nañ seen i kër di tolaan ak seen i njaboot nekk ci difficulté di nga am naqar ci bëgg see ñi leen jiite war a indi ay saafara ci mbir yooyu jël seen temps de
créé ci xëppaat di nga am est-ce que am nga information par rapport li ci topp mooy am jaaxle ci réew mi fan la jëm xam nga dañuy wax chaque fois ni Hitler xam nga Hitler Adolf Hitler bi nekkoon Allemagne xëy ci benn bis sóob Allemagne ci musiba pour ne pas dire sa àdduna bi ci musiba dañ ko bàyyi di ko bàyyi bayal ba mbëri ëppi loxo ba mënuñ ko freiné ñii fi nekk nag mel na ni dañoo taxaw temm ci régner en dictateur qui ne se trompe pas aucun Sénégalais du ko accepté te jàpp naa tey Sénégalais am nañu possibilité nag ba delloo bu mu ca boy ka en quoi faisant Montesquieu dafa ne nit saa yu amee pouvoir daf ciy ëppal mu ne pour éviter l'arbitraire il faut que le pouvoir arrête le pouvoir aujourd'hui les Sénégalais ont l'occasion d'arrêter les dérives de ces gens de l'exécutif en quoi faisant donnant une forte majorité à l'opposition waaye loolu it dama ci profiter di interpeller la classe politique nañ fàtte seen bopp fàtte seen parti yu bëri yi seen coalition yu bëri yi dem intercoalition fekkee bëgg nañu sauver réew mi ndax aujourd'hui il s'agit effectivement de sauver le Sénégal ci jeexal nag lu tax convocation Bougane bi bett ma waaw man de jàpp naa ne xamul lu ñu koy dee waaye li ma dégg boog ma koy naqarul également mooy li ñu tee Cheikh Yérim Seck li ñuy xewal fan ni mooy lan diffusion de fausses nouvelles jamono joo xam ne am na ku ñuy wax Cheikh Omar Diagne te jàpp naa ni moom la mu diffusé ci ay nouvelles moo gën a fausse gën a garaaw fuuf ku ñu mën a jàpp ci réew mi ci cadre de diffusion de fausses nouvelles jamono joo xam ne également aussi yaa ngi dégg scandale ONAS bi dégg scandale Azer bi dégg aussi tuuma yu rëy yi nga xam ni le premier ministre jël na ko teg ko ci deru ay anciens dignitaires du régime sortant man damaa jàpp tey ñu waroon njëkk a convoqué mooy Cheikh Omar Diagne suñu paree ñu convoqué également coowlu ONAS bi ak coowlu Azer bi mais pas nit koo xam ni la muy def xaw ma lan la waaye xam naa rek défendre son pays la voilà. jërëjëf merci beaucoup. sama dëgg remercier maa ngi leen remercier bu baax a baax. jërëjëf mais fii sax ma bàyyi ko ay boy. non dañ ci wax ñu lay jaajëf. ok ça va. jaajëf. voilà mbokk yi ñoo ngi tàggatoo di leen jox di jaay ba beneen yoon.